xam nga pelenti tegaloo na, waaye lan moo tegaloo du si aji saar du lu sonko war a bañ ñi atte ko, parce que jàpp naa ne amul ci problème sa xel moom dal na ci amul po, loolu amul, waay loolu amul, loolu na ko mare na ko nañ ko attee ji mer mos buñ demee sonko da leen di gagné. D'accord waaw dossier Mambay Niang defe naa ne bu amoon lu ci dangereux gis nañ ko, def nañ première instance. Man ngaa wax ne sonko moo gagné ndax Mambay moo génn mer dem defi appel. Kon nañ ko gagné, te jàpp naa ne su demaatee appel li nekkul yoon mooy nga nekk président premier nekk ministre yor alale askan wi, askan wi di la fay nga leen di liggéeyal ba noppi nga naa leen da ngeen maa difaamee. Munul nekk fépp la ñuy waxee ay nit. Macron mii lim daj ci fan yii ci digganteem ak waa France kenn daju ko fi, te li ma jaaxal mooy Sénégal saa buñ defee marche lu ndaw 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 ñu rey ay nit. Suñu reyee ay nit taxaw naan ñi dee perte nañ, ba pare ñëwaat taxaw naan nit ñi da ngeen a respecté wut loi, da ngeen a respecté wut nangam, ba pare buñ paree bëgg a jëlaat France defaat ko model bu ñuy roy. France dañu nekk model bu ñuy roy, ñu roy ko ci lépp wala mu ñàkk nekk model. Parce que France tey manifestation yi li muy metti metti ñoo ñu gën a yàggale gën ñoo diire la, def nañ concert casserole def lépp, te pourtant loo ci xamul mooy kenn deewu fa. Xale biñ ci jàppoon muy tudd Thomas biñ ko attee ba koo daan juge bi def ne man li ngeen ma wax ni mënuma ci sukkandiko pour bàtte ko, dañ ko bàyyi. Te tey ji lañ doon xeex réussir na Sénégal buñ ne pip maanaam ñetti fan ñun rey nañ ñetti nit wala rey nañ ñaari nit ba noppi taxaw ay blessure moom da nga koy tàyyee wàññi. Te pourtant kenn ki ci bëtam yàqu doom maanaam télé France yépp ko topp tal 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 parce que bëtu diw bëtu nit yàqu na. Fii ñaata nit la bët yi yàqu, ak nga gis ñu jàpp nit ni di dóor, nga gis policier bu arrière fële wéq dóor dóor. Loolu boo ko defoon doomi France buñ ko gisee dañuy teg nee liñ doon xeex, danañ régler loolu ci beneen ci façon boo xam ne. Loolu lépp Sénégalais di ko bàyyi muy jàll, alors que boo waxee ñu taxaw Sénégalais yi violence bi nangam nangam réew moom réew boo ko yoree violence da nga koy calculé waale, moo tax ñu jox la ay force défense et sécurité ñu jox leen bépp matukaay, parce que xam nañ ne ay nit nga jiite te ay nit dañuy mer. Oui suñ meree nag maanaam waroo ñëw topp sa mere yow en tant que autorité maanaam jàpp ne ñii dañoo reew wala nanga ba nga xam ne da ngay jël ay nit di leen xabtal ñuy dal ci kaw ay doomu Sénégal ba ay déedé ci am. Loolu nañ ko royee ji France comme ni ñuy royee France ci affaire droit lépp, nañ roy France ci bu nit ñi manifesté wu. Gis nga France keroog bu seen di manifestation mujj bi ay cocktail molotov yi lañ jël di taal policier yi, mais policier yi dañuy jël gaz bi fay rek mu jeex. Ci cocktail molotov yi sax dinañ si ñëw, parce que moom ministre de l' intérieur Antoine Félix Diom am na ay kàddu yoo xamante ni yëktina ko di menacé ñi nga xamante ne dañu prévoir utiliser yooyu cocktail molotov, parce que mu ngi leen di rappelé li nga xamante ne mooy port positionnalité, li nga xamante ne mooy nu ñuy sàmmee wala nu ñuy aare kaarange sàmm paix ak sécurité ci réew mi. Tey Baara bu toogee di citoyen sénégalais xëy suba gis ni ay cocktail molotov ñu ngi koy wane ki yooyu, sa xel dina dal wala ngay tiit? Man daal li ma bëgg a wax mooy xam naa sax wax la boo xam ne xas na bëri ci ba jàll ba noppi, waaye li am solo mooy dafa am loo xam ne di ko tudd maanaam annoncé dafa am dénoncé am. Autorité nag lu nit ñi xamut boo leen ki boo koy dénoncé yaa ngi koy annoncé. Fi mu ne gis naa président de la République toog daan ne cocktail molotov tudd tur wi nii la ko tuddee. Antoine ñëwaat taxawaat daan ne cocktail molotov. Ñoom ñaar bu premier ministre l' intérieur waxee cocktail molotov, président de la République wax cocktail molotov, mooy coordinateur bu mel ne yow dana ko wax ci semaine bi, man danaa ko wax maam biram waaj wax ko si Réssi wax ko Cheikh Omar Touré wax ko Ousmane Touré ñëpp naan cocktail li muy def mooy ku ko xamutoon xam ko. Parce que loolu la ñoom ñoo waroon a éviter rek wax rek ay jumtukaay wala lenn, mais moo boobu ñuy tudd nañ ko bàyyi parce que baaxut. Léegi li muy indi mooy man seetlu naa ne man xawma ko woon mais li ma njëkk a seetlu mooy dama am ñaari paawu saalum yu toog ak man. Kenn ki ne waaw xëy luy cocktail molotov dégg nga xam nga kooku xamut luy loolu daa dégg ñaan cocktail, xam naa da koo déglu ci rajo bi jekk-jekk ne waaw luy cocktail molotov, alors que président moo ko tudd premier ministre tudd ministre de l' intérieur tudd ko rek mu nekk moo bu dem. Léegi paa boobu noonu xamu ko woon ba nekk paa moom te ci réew mi la dëkk daa ne luy cocktail molotov. Donc jàppal ne bi mu koy laaj noonu moom ñu bëree ko laajandoo man ma ne ko non
cocktail molotov lañ koy défar comme ciox xawma man munema keneen na ma non ni gis na ko ci internet légui lolu nak liñ lay jur moy ñom dañoo melni kuy ñew di fay tal diko fayé pétrole voilà il faut ñom tamit ñu japp ci défarat seen communication en tant que président de la république amna mo ay mo yo xamné waru ko tuddu surtout que lo xamné ay xalé yu ko xamagut boko tuddé rek da nañ ko jéma xamé buñ ko jémé xam day dem bam yag lolu bu fi ay ciow amé bu nit ñi bu ciow di duggé fofu dal day gëna nakaré fay comme niñ ko gissé ci ngor ay population di sanni lolu tax déré wa non ci ngor population bi diko sanni mais xam nga dal ñun liñ xamone moy yor ay xéer di sanni bu police ñëwé ñu daw ñu jekki jekki jogé ci étape bobu légui da ngay gis ñu taxaw di sanni danaka daw amatu danaka sax légui da ngay gis police yi daw